waa Adja Maam Soxna loolu ndaam noo de man daal dama xamul lii lakk la wala xëm la wala ëbbali bu càng noonu ni ma la nammee ah dangay war si kon jeex na mel na yegg si nga xam nga lu ma lay ñaan bu ko waxagum kenn ma nekk yow semaine yàlla xam nga yow bëgguma laa bokk. maanaam te mënuma ko. jeex na. bu laay sekk gi dama am lu ma jaaxal kay moo tax mais dinaa la woowaat dinaa la revenir. non dinaa la revenir léegi du yàgg. Mais moi aussi. lii nit maa ngi lay xaar. On y va. Yaay, comment ça va? Ça va bien. Merci. Tu es bien sapé, hein? Mais si. Attends, tu Maas. Maas kaay. waa Maas man ñii ñoo ma tane ci kër gi taabal yeeg chaise yeeg fauteuil yi moquette bii ñuy dëgg sax moo ma tane ci kër gi Maas. yaay lu war a ne wax loolu. Maas kii boo koy jëli ci muy ñëw ak ngandum valise am bii nga xam ne lii xaw ma bato la xaw ma lan la li mu àndaale. Maas doo ma avertir maa nga laaj ma luy sama avis ci kër gii ma wax la ko joxu leen ma cër. yaay loolu dara nekku ci. kii mu ñëw gisoo la. non gisoo li ci ne. ku suñu biddéew nga bari. mais mu ñëw tëdd hôtel mu nekk fii ci kër gi moo gën. mais nga avisé ma Maas dama leen koy bañal ba pare Maas colam gi yiwul weeru koor la ñu ne Maas bu ma toogoon fii ak kilifa tey mu dugg si nii xam nga ne loolu galaas lay bëgg a doon seey. yaay culture yi bokkuñu. Maas xam nga lan la bool bii ma toog di lekk du ma toog ba ñuy yëkkati sama loxo di ko fëgg seetlu naa bu ñuy bale sax ñu ngi bale sa kaw gis nga ba feneen amee ba tey kenn sonnatul. yaay. kii lan moo xew lan la loo ko def. su ma mii de mi leen même gis moo tax mu mer nii. nii lan. mi leen mi indi valise am su la ma xamee da ngay waaru. yaay bàyyi leen ma de bàyyi leen ma bàyyi leen ma. yaay yaay. Kiki, passe-moi le torchon, s'il te plaît. Qu'est-ce qui se passe? Ce n'est rien. Ce n'est rien comment? J'ai vu la vieille en train de crier partout là-bas. Elle a l'habitude de faire ça. Il n'y a rien, toi aussi. Si c'est à cause de moi, là, moi je vais repartir à l'hôtel. Je ne veux pas d'histoire. Oh, Mylène, je t'ai dit que c'est pas à cause de toi. Laisse tomber toi aussi. Hein? Ok, viens, je vais te montrer quelque chose. C'est quoi? C'est une surprise. Tu sais que j'aime les surprises. Viens. Tu vas trop aimer. C'est que je vais partir avant toi. C'est où ça? Allez, au revoir. Merci, bisous. waaw Miss. yaay. Dia noo def ça va. yaa ngi toog. ça va alhamdulilah maa ngi toog ça va maa ngi sant yàlla bu baax. macha allah sañ-sañ nga de. seeti nga sax laay wana sama nen la. yéen foog mu def na yéen. baa noppalu ko nga bu baax rek. tuuti rek. ana Fama. Fama mu ngi ci biir néegam. moo nekk ci wàññi ba tey. ah nee na tey damay dugg waañ mi yaay. bul nangu loolu. damay bañ nag li dal xale yi di la dal xale yi ku ci wan na lor rek tayal yaa fuus du nangu def dara te loolu du leen jàppale. dëgg la nangul sa waay. ma foog ko teg ko ci ay loxo Fama. ma ne. yow yaa war a xam toog nga Fama nu mu mel dafa bari histoire te man boo fa dëgg neex yàlla man ay coow taluma ko fi mu toll nii. doo lijjanti histoire am yow boo xëyee rek toggal. Fama loolu yëpp mën laa aju ma la ko. sama yaay egg na foofu wala egg seegul. sa yoon nekku ci laa sama yaay ñëw na wala ñëwagul. sama yaay egg seegu fa. waaye du waay nekk fi waay yow dafa nekkoon naa la woo di la ko laaj. egg seegul. J'arrive.
Tanti. Mas. Ça va na nga def. Na ngeen def. Alhamdulilah. Ça va bien. Yegsi. Merci. Yegsi Tanti. Mas na ngeen def. Ça va ñu ngi fi. Ça va. Ça alhamdulilah. Yéen a ngi si Yaa ngi jàmm. dafa coono. Ça va alhamdulilah. Alhamdulilah. Yeah. Déwén ci leen waaye. fekkee déwén. Mas nag fan yi bàyyi nga ma. non Tanti. xam nga rek tey moom liggéey bi xaw a bëri rek. dëgg la yow du ma la bàyyi nag. na ngeen def nag. ça va ñu sant yàlla baax a Yéen a baax. ngi si jàmm. allo Fama. Fama loolu sa yoon nekku ci. ana sama yaay laa yegsi na. waa d'accord ok. Mas mbaaru dara. non Tanti yaay la rek. yaay de moo géddati waaye dem kër Fama. dafa mer ñu ko merloo encore. ah man de sama yaay moom da ngay waaru sama yaay daal xam nga Milène man ba mu ñëwee oto la nekkoon te wax dëgg fa yàlla kër gi mënul yaatu Milène di dem dëkk olet dëgg la. man ko léegi na ñëw nekk fii nii waaye ci kër gi léegi Milène daal moo ñëw daal indi valise am rek sama yaay gis valise rek amatul jàmm Tirike. moom daal nee na la moo tax ba ñun avisé wuñ ko parce que moom mooy kilifa kër gi tax ba nit di fi ñëw kat non sama yaay daal man kenn mënu ko comprendre. Mas mi leen tam dafa sob de te bëri affaire te dafa mën tontu. yaa xam nga sama yaay. ah waaye mi leen tam dafa sob de. ah ana ñu ñoom sax. ñu ngi ci kaw. ñu ngi Ani ci kaw bidéew? bidéew waa mi ngi ci kaw. ñu ngi ci kaw. Tata, voilà bidéew. ça va? namm naa na nga def. Bonjour Tanti. Bonjour Mylène. Tu vas bien? Ça va? Mais toi là, pourquoi tu portes cette robe-là? Elle est trop courte. Hein Mylène, tu sais pas qu'on est au mois de Ramadan? Mas gis nga li ma la doon wax. si gis naa ko. Ça, c'est un grand styliste qui a confectionné ça pour moi. Hein. J'ai porté ça spécialement pour venir voir ma sœur. Un grand styliste. Il a qu'à changer ses modèles, sachant qu'on est au mois de Ramadan. Ça, c'est pas adéquat. Hein? Ça, c'est pas correct du tout. En plus, toi, tu m'avais dit que tu allais passer hier. Pourquoi t'es pas venu? C'est Bidou qui m'a dit de venir manger. Mais tu m'appelles au moins. Ok. Bon, je vais aller me changer. Mon cœur. yow kay bañ a def mooy sama bopp. Ah, c'est toi, Fama. Ah, Kaay. Kaay bokk si waxtaan bi. yaa ngi lay biir de. jàmm salaam kese la. Ah, waaw. xoolal. gis na ni nga sañ seen nii. vraiment yéen a mën a xetuwaay. damaa bëgg nga ñëw toog ma dugg ci wàññi togg nii. aram yow tey xam nga ban pala laa war a toog na ca loxo yi bari pala bu bees tàq di nga ko def yow pour yow ci lan waañ yow teggi naa la coonay waañ Fama jàppale woo kii fi mu toll dafa war a liggéey koñ bi da nga war a wër laaj ko am paase jox ko mu paase ak passé waa muy togg di yàq li ci xelam moo ko mën a toggal boppam. naa la toggal sa xel dama ne. oui ma naa bàyyi toggal sa xel xoolal ba mu ñor yow bàyyil di jëkkante ka xëccoo. loo xëccoo doo ci am ndam. bàyyi ko mu togg góob bi mu bëgg moo ko mën a xamal boppam. yow kaay tagi nag gis nga. xam nga la moo nekk sama xel tey. baxalu bopp xar bu saf. amaale ay laxas. bàyyi ma toggal sa xel bu saf saf. mën ngaa mu ne sa carré bàyyi ma toggal ko yow mënul na départ goo bay arrivé. te Fama déglu ma gis nga yow jom dafa xëy ngay gont ndax yow mii lii ngay def sa bopp nii waroo ko def yow xaw naa la jur si buntuwaay. waaw dama génn waañ wi rek am doom muy moom mi gis moo tax ma bëgg togg lu ko rek yaa wutul jom nag. am naa jom yaay yow xam yow gis yow da nga war a bàyyi sama naaw yow yaa wutul jom ak amoo jom ba boobu moo ko ba Fama déedéet yàquma la damaa bëgg nga am jom. non xoolal bul ko jox moom waañ wi. ma ne li mu bëgg moo ko xam. bàyyi ko mu togg li mu bëgg. bilaay seen yow bi da nga tas sama yaakaar mi kan wax naan moom na ca loxo yi bari ba pare ba mu yaakaar na ca loxo yi bari te na fa ree na ca loxo yi noonu loxo yi mujj manqué nag. léegi baax na wan la dicté la ba nga egg moo gën toogal nga waxtaanal maman tamit. ma toog. toogal. dama jël sa waañ waaw yàggal. ba si kanam incha allah. xool ci yaay lii jug sax mënu ko kii yow ma tey nangu si ci waañ wi bu ma si ne ci waañ wi dinaa xam ne ma koy def.
xoolal lii nga def nii rek loolu nga war a def bu fekkee togg la yow dalalal sa xel dinaa gën a togg lu neex di la jox ngay lekk togg kese warul tax ngay dem ñu di la frustré. taabal ba ca kër ga sax la gën a am cër. nga xam sa njëg boo xamul sa njëg lu la jaay danga koy jël. moo tax ma ne ko ba feneen amee ba tey kenn sonn. toogal fii tey plat bi ma la préparé dootoo ko defat. waaw mais yow kañ nga fi. yàggul de léegi. waay chéri ba. waaw alaaji. nii nga ñëwee tey. ah lii rafet na de. lu oyof ma duggee ko sama waañ. loo togg teg. xam nga tey ban plat laa préféré. laa préparé na ca loxoy daje. na ca loxoy daje. dama gisul plat boo xam ne loxo yi duñ ci daje am. am na loxo yu génn rek duggaat day dugg rek génn du neex mais bu neexee loxo yëppay daje. taal na. ci laa jublu nii. ay ca yow toogal xa. nekk ca. rob yàqul jël. waaw yow man rek sama biir waañ dama koo poñe. mais mbaa jàmm. jàmm la du jàmm. ah. ne ci kër kenn considéré wu la. maas du def ma yëg. biddéew du def ma yëg. ñooy nasal seen bopp di nocc seen bopp boolewuñ ma si dara. di ma romb gauche droite. buñ ko defee juum nañ. ma gis sam bopp nag. déet. mère. kër gee yaa fay nday. yaay démb yaay tay yaay ëllëg. loolu moom buñ ko defee juum nañ. waa bu defee di démb di fa tay nag te xamuñu njëgam yow dama lay xamal leen sama yaay fii mooy këram fii la war a ñëw. waa fee na kër gee nag. maas du doomam. kër maas du këram ñaari kër la ak ñaari buntu kër du benn kër. yow may ma sama jàmm wax ko mu toog fii ay këram. xoolal yéeg naa ci balance ba peese sama bopp gis na ñu ngi may ñàkkal fayda ba gan gu fa ñëw di ma ñàkkal fayda. maaleykum salaam. jàmbaar ba tey kenn sonn. yow de yaa ngi tombe net ñuy waxtaan say mbir. ma kay mère laa ñëwoon sa bu jël si ko. fu ma jëm fu ma jiyee mbete ku yeew saxaat naan kaan nëgal ma diriwaat ko. maas lu xew. sama yaay lan lay gedd en plus ma am ay gan mën woo ay ñax. ay ñàkk lañ. waaw maas ay ñàkk lañ. mais waaw ñax ay ñàkk lañ ñaawul. mais tam loolu dafa ñaaw. ñàkk mooy structuré. Sénégal Côte d'Ivoire Burkina ku nekk pays frontières yi Mali ku ne structuré ku jéggi ñàkk bi rek dugg nga ci maanaam ñàkk. waaw ñooñu bu ñu leen wooweewul ñàkk nu leen di wooyee ñàkki ñu wooyee leen ñàkki ba pare yow maas la moo dox sa digganteeg nuyu ma. femme ça va. maas ça va. mère àdduna ñëpp ñàkk lañ leen di woowee. mère mais bul gedd. lenn rek laa lay ñaan loo jàppoon bàyyi. dan kër ga considéré wuñ ma ba feneen amee ba tey kenn sonnatul te maas dina xam ne super bu ne am na kubéer. maa lay teg super bu nekkee ci biiram. waaye yow del defar. luñ ko jaayee da ko jël kër dem kii moo defarul. warul fekk sama yegg ma ba fekkoon nga xam ni kër yooyu dina. wuyu ma maas wuyu ma bul déglu kii gis nga mère bi li mu def nii tollu ko fenn. du dara ci moom. mais lu muy gedd. day bël dee gettul kii. lu mu am ndogoo sa kër ko gënal xam naa am day bël de nii rek. kat ngay wax mère. jóg ci kanam. ci kanam fan koo jëm. daa am na ñuy toppatoo. na ca waxee dajale de palaat. waa gën a tàggat. bu ko fàtte de. waa gën a tàggat. bu ma yeggee. kon yaay ñëwul. yaay de dem naa fa wax naa ba sonn sama yaay dee du ñëw. luy loolu. xam nga sama yaay dafa bëri caprice wax naa ba sonn façon neexal bu nekk neexal naa ko sama yaay bañ ne du ñëw mais garaawul. su naree metti est-ce que duma wax Mylène mu dellu. Mylène dellu fa. mu ñibbi xanaa. non loolu man dama ko nangu sax yow di nga am sa cousine yow xool suñu kër gi nu mu yaatoo ñaata nekk ma fi nekk ñu bàyyi ko rek ci hôtel bi non Mylène fii lay nekk. bëgguma am problème ak yaay de. ma nangu nga xam nga sama yaay dafa bëri caprice moom lii moo koy neex ñu topp ci ginnaaw am di daw mais dina ñëwaat man maay responsable bi man dinaa ko gérer. kon baax na. alors Tanti ça va au pays. ça va ici. Ça va. Ça va, oui. Hey Tanti, toujours en train de te fâcher, en train de te plaindre. Mylène, tout ça c'est à cause de toi. Il faut changer de comportement toi aussi. Hein? Maintenant tu es au Sénégal. C'est différent. Hein? Au Sénégal c'est chez moi, ma maman est sénégalaise. Je sais, mais tu sais ici, la culture au Sénégal et en Côte d'Ivoire, c'est pas pareil. Et toi, tu n'as pas grandi ici. Il faut changer de comportement.
Mais regarde ce qu'elle est portée là, c'est bien, j'ai changé mon habit. Bon, c'est acceptable. Mais il y a quelque chose. Ton franc-parler là, il faut que tu arrêtes. Tu Tu n'as pas le droit de dire tout ce que tu penses. Ici, c'est pas la même chose. D'accord. J'ai compris. Tu as compris? J'ai compris. Mylène. Salut. Coucou. On dit quoi? Ça va bien. Et ton séjour, ça se passe bien? Oui, ça va. Ok. Mais, dis-moi, qu'est-ce qui t'a emmené à Dakar? Pourquoi tu as choisi Dakar, par exemple? Bon, écoute, je suis venue pour le travail. Qu'est-ce qu'il y a? En fait, de base, je suis venue pour chercher mon mari. J'étais mariée à un Sénégalais là-bas, au Burkina. Et après, il m'a fait comprendre qu'il venait pour ses activités à Dakar. Et dès lors, j'ai plus eu de ses nouvelles, en fait. Je suis désolée. Mais, est-ce que tu en as parlé à Bidou? Oh non, pas du tout. C'est un sujet assez personnel et donc j'aime pas en parler. Ouais, je comprends. J'espère vraiment que tu vas le retrouver. Je l'espère aussi. Depuis que je suis arrivée, je ne fais que le chercher, mais rien. Écoute, tu vas le retrouver, d'accord? Qu'est-ce que tu faisais? Je suis en train de me préparer du fast-food. D'accord. J'ai tellement faim. Ok, bah... Je veux aussi, si tu as un truc pour moi, mais par contre, je veux boire... Tu as un truc à l'ivoirienne? Si, ça serait bien. Tata, oui. Tu connais une certaine famille Diouf de Kaolack? Une famille Diouf, mais à Kaolack, il y a beaucoup de familles Diouf là aussi. Ah bon? Oui, il y en a beaucoup. En fait, je cherche un ami. Il s'appelle Pape Diouf. Très bien. Pape Diouf de Kaolack. Non, ce nom ne me dit absolument rien. Je ne le connais pas. Désolée. D'accord, c'est pas grave. Wow. Enfin, on va se régaler. Ça sent vraiment bon. Ça va, ça fait l'habitude. Spécialité de Baye Bidou. Comme d'habitude. Elle est polie, elle. Merci. Merci beaucoup. Moi, je ne vais pas. Merci. Merci beaucoup, Mas. Tu vas le prendre comme ça. Oui, c'est tellement bon. J'ai hâte de déguster. Et c'est super. Trop bon. Depuis, je pioche dans la cuisine. Je crois que je vais changer d'avis. Au départ, j'étais venue m'investir dans la mode. Mais après avoir goûté plusieurs plats de Bidou, je crois que je dois m'investir dans la restauration. Ouvrir un restaurant. La bonne nourriture sur Bidou. C'est moi qui vais faire la cuisine. Waouh! Telle mère, telle fille. Mais, pardon, tu veux bien t'associer avec moi? Bien sûr. Ah, Moi, je suis d'accord. C'est une très bonne idée. Oui, je trouve aussi. voilà. Franchement, je pense que ça serait bien. Oui, elle a du talent. Pourquoi ne pas exploiter? Il n'y a pas de souci. C'est Mante qui va gérer la cuisine, hein? Mante va gérer la Elle cuisine. va bien cuisiner. Moi, je serai à la caisse. Hein. Moi, je compte l'argent. Et toi? Mais je vais manger comme d'habitude. Comme d'habitude.